nu jéggal na ko waxoon naa ko sëñ Cheikhouna bi ñu ñëwee ma ne leen sëñ Tuubaa ak sunna ngeen wax nekkuma fi wëri de di wiiree ki jëli misaal ci kenn directement rek sëñ Tuubaa ak sunna ni mu ko dundee ak ni mu ci doon yare man mënumaa wëri kuy wëri moom da ngay seeti ñiy wëri di ko monteeg seet foo ko placé ak ñi diw dana ko dégg ak man yooyu noonu sëñ Tuubaa ak sunna lañ ma waxaloo rek ku bëgg keneen ku ci duggit da ngaa waroon a wax kooka ak sunna te man iñaane naa ñeneen ñi samay wax ndax man ñi ma bokkal génération ak rang mi mag ñi ma bokkal sëñ Tuubaa mooy joxe misaal ci ñoom laay joxe wax dëgg yàlla ñi des naw naa leen waaye dama leen xamulu dara koo ma ci laajoon xaw ma dem naa Makka bi may siyaare xaw ma am na ñu xaw ma sax seen i barab xaw ma leen daal ba ñu ma cee wax it nag waaye dama bëgg ana mutaxassis fi shu'unil xadimiyya nit mënta doon mécanicien doonub tôlier doonub téer doon pilote avion doon ab sëriñu las daal di filmer mënoo ko boole lenn nga mën a spécialisé moo tax ma bëgg a nekk bambaloog féetewoo ci sëñ beeg ñooñam rek li ci des keneen dafa léegi bu gànnay waxtaane sëñ Tuubaa nga ne diw amul xam-xam te yow bu ñu la waxtaandoo sëñ Tuubaa doo ko mën a wax da ngay waxtaanal ki nga bëgg a waxtaane rek bàyyi ma waxtaane sëñ Tuubaa keneen waxtaane keneen képp ñëpp kenn mënta féetewoo fépp wax dëgg yàlla alxuraan moom ñëpp a ko bokk alxuraan aaye boo ci jox sëñ Tuubaa subaa ñu jox ko keneen mënoo ci dara waaye sëñ Tuubaa daa jëf-jëfi boppam joo xam ne kenn ijxal joo dégg rujoo ijxal nangamam ji ku demul doo ko wax man nag moo tax mas naa koy nettali conférence bu mag bu mas a dem ci bitim réew nga xam ne 10 heures de temps avion def naa ko ñu ñëwee ñuy présenté man duma complexe mook lekk lu ma xamul laa yemale dëkk ba moo fa jëkkee wàcc ñu ne ma ñu joxe seen lekk yi ma ne lii xaw ma ko ñu yóbbu ma ci beneen dëkk 200 quelques kilomètres boole ma fa ku may toggal ndax ceebu Sénégal xam na ko amin bu sa bali amin bu sa amin ndax booba bu may bëgg ak ndaanaan ba lekk lu ma xamul du ma def conférence bi ñuy présenté diw gynécologue diw sociologue diw maanaam log yi mel lay jékki-jékki na ma ci ab université bu mag la ci àdduna bi mu ne ma monsieur Gana yow nag ma ne ko je suis bambalogue waaye yàlla dimbali ma ci université bi li muy rëy ñoom duñu ma déggee dana xam université bu rëy la ci àdduna ñee yenn président yi dañu fay génne sans complexe ma toog ñëw ci sëñ Tuubaa ju leer ñuy dugg ci taabal yeeg di war kii ak nangam ak nangam mais alors ak meeg isig d'abord ku ne mën na analyser ci loolu ku ne da ngay féetewoo lenn boo doon téer mënoo boole téer ak mécanicien da nga yàq ci say jàmbon anaa ko ci ndajeem sëñ Abdou Samad ñoom mii bi ñu ko daje keroog ma ne bu fekkee ne léegi Gana amul xam-xam mais comme pànk na te amul fit te doon gaynde te ab saay-saaya nga fee da nga koy bàyyi ak Gana yow léegi-léegi mën nga am xam-xam ba noppi ragal fi ne am na ñoo xam ne boo leen saagawoon ñu découragé borom mi xam-xam nga ci yoon ko ci saagawoon mu découragé te sëñ Tuubaa mi tax ñu saaga ko loo am ba bañ ko la saaga sëñ Tuubaa ko defal sa maam ba sa bàyyi waaye boo leen saaga man nag boo ma saaga damay kontaan parce que damay xam ne jam naa la yow kon faw yoon wi am kuy luqee am kuy pese am kuy upp am kuy seral am kuy matt am kuy gañ ndax ay saay-saayee koy song yoo xam teguñu ko ci xam-xam teguñu ko ci bëgg yàlla xol yu bon dong ak kàccoor lañ ko teg ku laal ñu la yar duut nga dellu ginnaaw doo del si ab sang du xeex ab sang du xuloo fi ne sëñ Maamun mii moom Cheikh Mamadou Moutala kum joxañ gaa yi pes la kum pes ñu rayee moom kon xaju da ngay bàyyee koo xam ne boo ne benn mu ne la ñaar xam nga looy mujje diw ku ñaaw lammiñ la diw ku pànk la foofu da ngay mujje parce que da ngay indi loo xam ne doo ko xam kon ndaw ñi nañ gën a fagaru gëstu sëñ Touba jéem koo xam barki démb gis nga liñ bind ñu ne sëñ Touba nekkul Touba ba mu wàccee njéeréem lañ ko denc ndax mënta ñëw Touba wax ci wax ju ñaaw ju ne buñ gëstuur loolu suñ borom xam-xam yi jamono yi ne ñoom borom xam-xam lañ tam ne ci réew mi jàngale sëñ Touba ju leer bokk nit ñi mën koo dégg bu fekkee ne li yenn gaa yi jàngale leeruti te yow xam nga lu leer nga wax ko waaye gannaaw doo wax sëñ bi te ko wax sëñ bi nga ne daanukat mooy lan baaxu sëñ Touba gi wax ko mooy daanukat man ko damaa tëdd ci tëddkat yi nañ ma ci boole asalaamaaleykum